juróom-ñeenti weer ci ginnaaw hôpital Matlaboul Fawzeyni képp ku fa yóbbu sa malade da ngay daal di yenu say bidong dem rooti. jumaay Touba kër sëñ Muntaxa kër sëñ Touba gi ci jumaa ja kër doomi sëñ Touba yi wër jumaa ja màggal gii jàll fenn amu ci woon toq ndox. kon bu ñu demee ba ci jamono ju bàqee mën a toog ay at te mënta am ndox loolu ana maawu rahmati ak ofoor ak hydraulique dëgg-dëgg autorités yi dëkk bi muy maire ak sous-préfet ak ñi nga xam ne ñoom la ñu yilif ñoom lan la ñuy jëriñ dëkk bi loolu la ñuy laaj màggalu Touba fu baree bari mënta am ndox ba ci bàqee ña nga xam ne buy jënañu seen borom ba noppi deseeluñ leen lu leen sang leen jébbal leen sunu borom tabaaraka wa taala mënuñoo am ndox may laaj maawu rahmati ak ofoor ak hydraulique kañ la ñuy jug taxaw dëgg ci saafara jafe-jafe yi. fii may waxe yow boo demee ba yër bassin bi waaw na koŋ jeex na tàkk ci damaa war a fas yéene woo waa Touba ca kanam ñëw bu ñëwul bu suba ak jàmm jàpp sax di su ko fi def. waaye nag hôpital ñàkk na ndox. Touba mosquée maanaam daaw amul ndox. kër Sëñ Muntaxa actuellement nii amul ndox. kon boo xëyee bii ñàkk ndox. fii moom day kër goo xam ne ñëpp fi lañ jëm si. kon war nañoo bàyyi xel ne moom ndox dañ ko mënut a ñàkk ñoom. ku ne mën naa ñàkk ndox di faraatu sax di def ay pexe. ba mu des nit ko yor ab néewam indi ko war koo waajal. te fekk fi ndox. loolu gàcceel ak ruslu la. màggalu Touba ak daaw. dem nañ bay jënd ay crène. bitéelu crène yu 1000 francs yi fii. di ko sangee néew yi. waaw demoon nañ ba egg foofu. ñàkkum ndox mi si bàqee moom. yàgg nañ kaa dund mën naa ne lu tolloog ñaari at ci ginnaaw ba léegi ñoo ngi koy dund gis nga robinet yi ni dem si bassin bi gis nga ndox mi jeex na daanaka maanaam boobu ba léegi ndox mënuñoo fexe ba am ko def nañ ci jéego yu nekk nag dox nañ fu nekk waaye ba tey daal moo ngi kale ba léegi amagul ndox paa bu dëkk ci ginnaaw bàqee nee na trois ans yi nii ab réew nam xelliwut ñu ko wër ñëpp ñi amuñu ndox màggalu Touba gii daaw egg naa ci jàppante ngir jàppante gi mooy amuñu luñ sange néew yi te li wér te wóor mooy leen damay toog ba ci yàgg sama xol jeex takk ma ni kilifa yi de xanaa lii dañ ko yëgul ndax si la ko waral at mu mat sëkk ngi nii robinet yi bàqee xeliwul dañuy jënd ndox seetal ne ñaari junni bu nu waa Touba ci kanam mayul ndox hydraulique ñoom moom la ni woo man mii maa leen di woo fay leen ñaari junni wala taalibe Serigne Touba yu mel ni yéen ñii ñëw nii jox moo ñu jënd ndox leen di ñaan rek di leen ñaanaat nag ñu bàyyi xel ne fii ñun ñëpp fi lañ jëm si dëgg la kon war nañoo bàyyi xel ne fii moom wër xuma fu war a ñàkk ndox bu fii moom waru ca bokk dëgg la te man nag moom wax dëgg yàlla bi ma séenee ngeen ñëw ñu ni loolu ngeen di reeteet si lu fi waay di reeteet ak lu man di doon reeteet ci bàqee moo gën ndax ñu murit yëpp fi leen ñu mujj fu mu mën di jógee mi Dakar wala feneen fu mu mën di doon yorum néew ñëw ba Touba fii ñëw bàqee war a sang ñu naan la ndox amul ngay dem di jëndi keneen xam nga loolu du sutura Touba rafetut si Touba yëkkut si Touba ñun fii moom lu fi am rek kilifa yi balaa ngoon a dana leen ko rencontre heure lu fi yendu fii balaa ngoon a jot dana leen ko